dina yeddaw góor dina muñandiku lañ ko wax góor dina muñandiku mais góor du yeddaw loolu nag benn genre balaag la rek boo xam ne dañ koy def mais balaagu xam-xam la hadis bi avant loolu man ay aaya laa koy indil aaya laa koy indil moom Oustaz Assane ndax dalil la waxoon ne duma ko am te dalil am naa ko lu tax ma ne dalil am naa ko te ci ay tafsir laay jëm xam nga duma la wax aaya rek ne la aaya bi man nii laa ko déggee firee ko sama firim bopp man dinaa la wax fusara yi nan lan ko firee dinaa la wax aussi tamit ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu xadis naan lañ amee gis-gis bi mais man du ma jël ay xadis rek teg ko ci digg penc wi yàlla suñu borom dafa wax ne fa in tallaqaha fala tahillu lahu min baadu xata tankiha zawjan gayrahu loolu la yàlla suñu borom wax aaya boobu bi nga xamee ni ibnu kathir ma ngi koy firi ci téeréem boobu nga xam ne mooy tafsiru ibnu kathir bi muy rotal xadis yi di wax xadisun aaxar moom ibnu kathir te muy mujallad 1 mooy volume 1 page 493 di nga ko fa fekk ibnu kathir ne qaala muslim fi saxiixihi bi muy firi aaya bi xaddasana muhammad ibnu al-ala al-hamadani xaddasana abu usama عن هشام عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن المرأة الذي يتزوجها فيطلقها فتزوج رجل آخر بحديث بجيح موم دا فا wax ne hadith bi muslim moko solo lolou la ibnu kasir wax neena hadith bi Aisha dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko laajoon ci góor goo xam ne dafa fase soxnaam bi mu fasee soxnaam nag beneen góor daal di ko takk mooy beneen góor daal di ko takk avant muy xaraf ak moom mu ne ndax dina dagan ci jëkkër ji nga xam ne moom mooy jëkkër ju njëkk ji te fekk nag talaaxu salaasa la doon wax foofu ci hadis bi ndax hadis bi dafa ñëw ci ay riwaayu yu bëree bëri léegi nag mu ne ndax dina dagan ci ku njëkk ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa hatta yasuuqa usaylataha nee na du mën a dagan lu dul ku ñaareel ki dafa ñam caf koy jigéen ji ba am bànneexam ku góor ki tamit am bànneex ba kon loolu ibnu kasir moo ko wax te hadis bi muslim moo ko indi te loolu nag fase moomu day tegtale ñett day tegtale ñaar day tegtale benn mais aussi tamit ñett yi mën na nekk yu teqalikoo mën na nekk aussi tamit yoo xam ne yu dajalikoo la te fii ne yu dajalikoo yi lañ ci namm ndax ki nga xam ne moom mooy boroom xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax al-Qurtubi moom dafa wax ne anti taalixun salaasa kalaamun munfasilun fa kayfa yasiwu ja'luhu kalimatayni wa tu'ti kullu kalimatin hukman imaamu Nawawi aussi tamit ne talaax suñ ko waxee rek mooy yow ku ñu fase nga antu saatu talaax anti taalixun mooy anti zaatu talaax léegi nag soo ci tegee 1 ñu xam ne 1 la soo ci tegee 2 ñu xam ne 2 la soo ci tegee 3 ñu xam ne 3 la te 3 la ñu wax te su boobaa loolu day tegtale li nga xam ne mooy jumlatan la ñu ko defee kon loolu noonu hadis la boo xam ne ki nga xam ne moom mooy imaam ibnu kasir moom moo ko firee noonu mais aussi tamit ibnu kasir yemul foofu dafa indiwaat hadisu rifaata bi nga xam ne dafa fase woon soxnaam si albattata moom la ko fase woon hadis boobu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wan ne bala muy dellu ci ko njëkk ga ndax su fekkoon benn fase la konoon ne du aajoo ma ne bala muy dellu ci ko njëkk ga li mu nekk ñetti fase moom moo tax ma ne bala muy dellu ci ko njëkk ga lu dul mu nekk baada zawji te hadis boobu Bukhari yi moom moo ko solo soo demee ci page 494 ci Ibnu Kathir noonu la ko indee. Qurtubi aussi tamit indi na même tafsir bi imam al-Qurtubi moom tamit même tafsir bi la indi loolu moom mooy aaya bu njëkk bi deuxième aaya bi mooy. yàlla suñu borom dafa wax ne wa man yataadda hududallahi faqad zalama nafsahu yàlla suñu borom dafa wax ne képp koo xam ne ndax yaa yoon fa talliqoona li iddatina wa ahsul idda non la wala iza talaqtum nisa fa talliqoona li ahsul idda non ci suratu talaq laa bëgg a wax mooy aaya bi nga xam ne moom la suratu talaq commencé dama fàtte aaya bi mais aaya bi fi muy terminé yàlla mu ne wa man yataadda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla allaha yuhdisu ba'da dhalika amra may ma daaneel non dagguma la soo ñuy wax dalil duñ la mun a may dama fàtte aaya bi seetal alquran bi nga wax ñu ko ndax alquran amul naxe mais soo fàttee war koo tëb
mënoo ñoo indil beneen dalil bu raw alquran comme da nga ko fàtte dugal Google wala nga seet sa kaamil yi nekk sa kër nga liiral aaya bi mu ngi nii wa man yataadda xududallahi ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا loolu loolu mooy maxallu shahid bi moom mooy fi nga xam ne moom laa war a sukkandiku pour wax ak fi borom xam-xam yi sukkandiku pour wax mais fi nga xam ne moo jiitu aaya bi loolu laa wax ne loolu laa fàtte mais fàttewuma aaya bi mu ngi si sóoratu tahrim mokkal naa ko mais dama fàtt loolu la te tiimuma ko mënuma génn aussi page bi ma nekk pour dem cherche ji ko mais gis nga aaya boobu nga xam ne moo nekk ci sóoratu talaaq ki nga xam ne jumhurul ulama imaamu Nawawi mooy wax nee na jumhurul ulama dañu wax ne loolu kat day wane ne yàlla suñu borom dafa teg procédure fase mooy su ngeen di fase nit na ngeen ko fase benn fase mais su ngeen ko fasee ba pare bu leen ko génnee ca kër ga na ngeen ko bàyyi mu yeddoo ci kër ga ndax su yeddoo ci kër ga mën na am ngeen bëggaat ko seeni xel juboo ngeen nekkaat léegi nag yàlla suñu borom nee na su fekkee procédure boobu defoo leen ko mooy wa tilka huduudullaahi waaye wa man yata'adda huduudallaahi su fekkee defu leen procédure boobu nga xam ne fase ngeen ko lu ëpp benn fase yàlla nee na faqad zalama nafsahu sa bopp nga tooñ ndax soo amee sa soxna yàlla nee na nga fase benn yow nga fase lu ëpp benn su boobaa dootoo mën a fay ni yàlla nee na kon sa bopp nga tooñ laa tadri la'alla Allaaha yuhdithu ba'da zaalika amra kon su fekkoonte ne soo fasee ñett tab bi du dugg du nekk ñett konoon ne yàlla suñu borom du wax ne faqad zalama nafsahu ndax su fekkoon ne benn rek lay nekk konoon tooñoo sa bopp ndax talaax benn bi rek moo fi kon ba tey mën nga fay li même soo defu procédure bi nga xam ne moom la yàlla suñu borom santaane mais bokk na ci ma ñëw ci hadis boo xam ne rukaanatu moo ko andi avant may ñëw ci hadis bi mu wax ni du ma ko andi ci imam Malik rukaanatu bi nga xam ne moom la wax moom Asan sama hadis la hadis rukaanatu bi koy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko génnloo hadis boobu Asan waru ko woon a jël moom Oustaz Asan man maa ko waroon a jël te hadis bu Abu Dawud moom moo ko solo ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko fasee ñetti fas Yonent bi da koo génnloo mu géñ da koo géñloo ndax benn la wala kii la wala ndax ñaata la ci namm mais wallahi dafa wax ne anna nabi sallallahu alayhi wasallam istaxlafahu annahu ma arada illa waxidatan hadis bi Abu Dawud moo ko solo ak Tirmizi ak Shafii ak Daaru Xutni ak Ibnu Hibban ak Alxaakim hadis boobu soo demee ci Sayyidu Saabiq bi muy indi ñun suñu addila yi ñun jumhurul ulama bi mu koy indi te mooy Malik ngirum imam Malik li ma wax la ñu wax ngirum imaamu Shafii li ma wax loolu la ñu wax ngirum Ahmad ibnu Hanbal li ma wax loolu la ñu wax ak ngirum Abu Hanifata li ma wax loolu la ñu wax ñoom bi muy indi hadis bi dafa wax ne hadis bi suñu dalil la ndax su fekkoonte ne talaaqu salaasa mooy ñetti fase soo ko defee ci benn baat benn fase lay nekk konoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jar mu di ko géñloo ni ñaata fase nga ci namm ndax Yonent bi su xamoon ne benn fase la ci namm benn fase lay doon konoon ne du jar mu di ko géñloo ni ñaata fase nga ci namm moo tax nag Yonent bi génnloo ko kon loolu day wane ne su fekkoonte ne nam mën a ci ñettaay nekk su fekkoonte ne nam mën a ci ñaaray nekk waaye moom dafa génne benn la ci nam kon loolu noonu hadis boobu nga xam ne Oustaz Assane andi na ko ne Abu Dawuda moo ko solo te nekkul Abu Dawuda kese moom moo ko solo ndax wax naa ne imam Shafi bokk na ci Ibnu Hibban bokk na ci ak ñi ma lim ñëpp hadis boobu sama hadis la waaye nekkul hadisu imam Hasan li mu wax nag ne imaamu Malik andiwul wala sax xaaral ma daaneel foofu léegi su ko defee après ma may ko mu wax balaa sama temps jëm bari su ko defee ba tey dalil yi ñu ngi ci bala may indi jël wax ji rek penni maa ko moom wala maa ko xakimoo maa ngi jégalu bu baax nag sëñ bi ci guddal. waa léegi Oustaz Assane Oustaz moderne live bi 2 heures de temps lay am 2 heures de temps yi mat na jeex na waaye live bi du jeex non da ngeen may déglu dama ne live man suma live 2 heures de temps lay am 2 heures de temps yooyu mat na yéen su fi Youssou Ndour def noonu bu fi yemoon sax mu neex waaye li ngeen wax dafa leer ci déglukat yi ba kenn ku ci nekk jàpp na la muy jàpp léegi nag dama ci yokk 20 minutes Oustaz Assane 10 minutes loo ci mën a wax bu 2 minutes yi joxe damay tëj sa micro bi Oustaz moderne 10 minutes ñu lalli jotaay bi lan moo tax
mënta mat mukk li ngeen jàng yëpp ngeen tari ko tey mënta mat mukk benn jotaay ñu mën see fecc ci masalam diine bu am xiilaani wala xawlaani kon gërëm neen leen ci itte bi gërëm leen ci oyof gi gërëm leen ci xam-xam bi ngeen fi sotti yal na yàlla barkeel te nangu Oustaz Assane ku jëlal 10 minutes su matee dañ koy arrêté fi ngay waxee lay commencé bés minute ba su matee ma ne la mat waaw man nag am na loo xam ne xajut fi li nga waxoon ne mu ngi wax 34 minutes man xaw ma wax 42 minutes maa ngi ko chronomètre nii gis nga chronomètre bi wax na lu ëpp la mu wax lu bëree bëri sax mais garaawul te ba mu commencé laa commencé Riyadu Salihin moo nekk nii bi mu wax ne imaamu Nawawi loolu la wax Riyadu Salihin gis nga ko fii kitaabu talaaqi Riyadu Salihin bii dafa wéral hadis bi nga xam ne moom laa wax hadis yëpp da ko indi mu leer nañ te da ko wéral saxal ko moom na ma indi Riyadu Salihin génne la page bi fan la ko imaamu Nawawi weddee beneen bi ma ñëw ci moderne jàppal loolu mu ne na nga ko indil fan la ko imaamu Nawawi weddee sa 10 minutes loolu nga ci wax continuer Assane waaw kay loolu la beneen bi mu ne góor du yedda wo day muñande ko mooy yedd loolu da ko xamutoon loolu olof la rek idda arab la beneen ba mooy mu dawwana bu ñu wax ne imam Malik mës a gis sax mu dawwana imam Malik bindul mu dawwana Cheikh Noun moo ko bind mu ci ndimbalu Ibnul Qayyim Ibnul Qayyim maanaam ndimbalal ki nga xam ne mooy kii sëriñam ba Ibnul Qayyim léegi kon mu dawwana imam Malik sax musu koo gis bindut ko ba nga naan mu dawwana bu imam Malik indil naa la fi ay aaya alquran indil naa la fi ay hadis benn aaya alquran buy dindi li ma wax amut wax naa la ko la ma waxoon Ibnul Xaasim laa bëgg a wax Ibnul Xaasim moo jàngal Cheikh Noun te Cheikh Noun Ibnu Saïd at-Tanuuxi moom moo bind al mudawwanatul kubra leer na al mudawwanatul kubra kooku la kon nag bàyyi foofu xel imam Malik gisu tam mu dawwana ñetti fase wax nga ko sànq nee nga lu ñu sib la d'accord nga ci ndax indi nga addis ñu wax ne wax nañ ne ñetti fase ci benn jotaay dañ ko sib kon araam la gën a jege ka dagan lu ñu sib araam la gën a jege ka dagan leer na imaamu Shawkaani dafa wax ci naylul awtaar lii weddi li nga wax addis yi ma indi yëpp imaamu Shawkaani da ko indi ci naylul awtaar yaa ngi gis imaamu Shawkaani nii la ko indee ci naylul awtaar yaa ngi dégg beneen ba boo jëmee tamit ci téere bu ñuy wax buluuxul maram min al adillatil ahkam bu ibnul hajar al asqalaani noonu la indee addis boobu noonu te buluuxul maram mu ngi nii bu ibnul hajar al asqalaani mën naa la indil page mais comme 10 minutes dafa bari du joxe léegi dama lay indil benn addis bi nga xam ne cheikh al islam ibnul qayyim al jawzi mi ngay wax léegi moo ko indi addis bi mu ngi nii mu ne kii dafa wax maanaam saxbaa yi dafa ñëw ci xaala saxbaa yi li ibnu abbasin saxbaa yi dafa wax ibnu abbas ne ko alam yaalam anna salaasa kaanat tajala waxidatan ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa abi bakrin wa sadran min xilaafati omar loolu boo demee ci mawqifu cheikh al islam ibnul qayyim al juuzi moo ko indi nee na yow ibnu abbas saxba yi moo wax ibnu abbas ne ko yow ibnu abbas alam yaalam ndax xamoo ne anna salaasa naka ñett yii ñi fase ñetti fase yi kaanat nekkoon na ala ahdi kaanat tajala wahida nañ ko daan def benn la ko yonentu bi daan def ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam ci jamono yi yonentu bi wa abi bakrin ak aboubacar wa sadran min xilaafati omar ak ñaari at yu mujj ci xilaafa omar lan la ko abdullah ibnu omar tontu lan la ko ibnu abbas tontu xaala naam leer nga ñëwaat ci beneen lafz nga xam ne moom sax bii moo du mawqifu cheikh al islam keneen na ko indi mu ne wa fii lafzin beneen lafz
mu ne alam ya'lam anna salaasa kaanat ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa abi bakrin wa sadran min xilaafati omar taradda ila wahidatun qaala naam nee na ko ndax da nga fàtte ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamono Aboubacar ndax ñetti fàtte yi xanaa fàtte woon ne yonent bi benn la ko daan compter mu ne ko aha kay benn la doon compter rawaaw muslim fii sahih yaa ngi gis bi muy wax sànq laa ko jëlaat copier ko bindal leen ko teg léegi ma ñëw kon ci beneen kii bi liy dajji moom li mu wax léegi nii wane ne boo ko defee ñett itam duñ la ko konteel ñett xam nga lu tax aaya alquran moo ko wax yàlla dafa wax ci alquran ba tey ci suratul baqara mu ne fa iza talaqtumu nisaa bu ngeen fase di xam nga waxoon naa ko doo indi aaya moom bu koy dajji moom kenn mënu ko ci indi kenn du ko ci indi te loolu man ku ma ko defiyee woon am na ngoro ku ma ko defiyee woon balaa ngay tëdd ci lal ma indi la daal bu soobee yàlla dafa wax ne fa iza talaqtumu nisaa bu ngeen faseetee jigéen fa ballaghna mu matal ajalahunna diiru yeddam boobu diiru yedda bi jeex fala ta'zuluhunna an yankihna azwajuhunna iza taradaw baynakum bil ma'ruf benn léegi nga ñëwaat ci beneen addis boo xam ne moo gën a leeral pour dëggalaat li ma wax ne góor day yeddaw jigéen dana am foo xam ne day muñandeku wax naa la ko sànq te am xam naa ne aaya boobu su ma ko defoon question bàyyee la ko doo ko tontu jigéen am na foo xam ne da nga koy fase te du yeddaw loolu it benn question la waaye dama lay wax ne la yàlla nee na soo fasee jigéen muy yeddaw wala fase muy yeddaw ci biir yedda bi nga jëlaat jigéen bi nga sëyaat ak moom nga jëlaat ko yàlla nee na fala junaha alayhima an tarajaha in zanna an yuqima hududallah boobu rek foofu laa koy yema su ma ko yemalee rek jeex yàlla xam nga fase amul bàkkaar Cheikh Ahmed fase amul bàkkaar de ñëpp xam nañ ko waaye yàlla lan moo fi indi mu ne la soo fasee jigéen bi bëgg koo jëlaat fala junaha alayhima an tarajaha benn fala junaha alayhima mooy lan mooy fala isma alayhi bàkkaar doo ko ci am mooy fala junaha alayhima dara du leen war xam nga dara du leen war moom mooy lan xam nga dara du leen war moom xam nga mooy lan mooy benn bañ leen waroon a konteel bu jeexee muy benn boobu du konte mooy fala junaha alayhima an tarajaha su ngeen delloo ci biir yedda bi fala junaha alayhima dara dootu leen fa war du bàkkaar du konte xam nga kañ lay doon in zanna an yuqima hududallah yëpp ay aaya alquran la léegi nag ma résumé ko parce que man li ma indi ci aaya dafa bari ñëpp xam nañ kan moo indi aaya ko indiwul aaya te borom xam-xam yi wax nañ lii ak lii yàlla ñëw wax li mu wax ngay xooli keneen Abu Hanifata Nu'man mi nga tudd léegi li ma wax nii moom la wax te nee na fa ida qaala allahu fa bil ayni wa ras fa ida qaala rasul fa bil ayni wa ras waaye fa ida qaala gayruhu fa hum rijalun wa nahnu rijal bu yàlla yonent bi waxee dégg topp bu yàlla waxee dégg topp bu yonent bi waxee dégg topp keneen ko wax doo yàlla doo yonent bi góor nga ñuy góor fi nga wax taxaw wax ko mën nañ faa taxaw wédd ay alquran laa la indil ak addis yoo xam ne yu wér la wax naa téere yi mu nekk wan la ko léegi ma ñëw ci baat bi nga wax léegi te mu ñaaw lool baat bi nga wax te mu ñaaw lool te ma musuma ko foogee ci yow mooy ñàkkee teggin nit te xamoo ne man seen morom laa de man xam nga ni da ngeen may gis ak sama mbaxane yi man 30 ans maa ngi koy doog a am ci octobre maa ngi yéen même génération lañ man 94 laa du ma ko nëbb beneen ba ma jël ay aaya alquran wax ay aaya alquran wax verset yamuma ci tudd aaya yi de mais dama indi téere bi indi aaya yam nekk ak saar yi indi addisi ak fañ nekk ma wax ay aaya alquran nga ne al ustaz Asan damaa ñëw pour dindi mbalitam mi mu fi teg weddi gi mu ñu weddi indi mbalit mi yow waxi borom xam-xam yi nga wax ñenn ci ay borom xam-xam nga indi ko ba pare ne wax yooyu mooy dajji sama mbalit yi sànni ko mooy mbalit yi ma indi mooy ay alquran ak addis doomu aadama yi ñi ngi dégg benn débat bii nii may naa la ko dootuma débat buy wax alquran lu mel noonu ñaareel ba mu dawana du imam Malik noté naa loolu ñaareel ba ñetti fase yi wax nga ne lu ñu sib la kon ànd nga ak man imaamu Shawkaani wax na ci naylul awtaar te wan naa la ko léegi ni téereem bi li ma wax moom la wax te weddiwu ko
imaamul Buxaari wax na ko te li ma wax aaya yi ma wax yëpp li ma ko fi ma ko teg maa ngi koy indee tafsir bi seet naa ko ci tafsirul imaamul Qurtubi indi naa ko waaye tafsir bi ma ko gën a gis te mu indi li Qurtubi wax te mu gën a wér foofu nag gën a mat mooy tafsiru Jalaalayni muy jalaalu diin as-Suyuti ak jalaalu diinul Mahilli ñaar ñooñu ñëpp li ma wax indi nañ ko te noonu la ko imaamul Qurtubi indi boo demee ci imaamu Nawawi borom Riyaadu Saalihiin bi tegal naa la ko wan naa la ko ba pare léegi nag faqad zalama nafsahu boobu booy wax aaya alquran ba koy dëggalee da nga ko war a jàng nga xam ko ndax waxoon naa la ne la mën naa la ko may fii ba weer nga dem jàng ko boo demee yàlla dafa wax ci alquran ci suratu talaaq bi nga xamutoon muy aaya numéro 1 muy surat numéro 65 verset 1 yàlla ne yaa ayyuha nabiyu ida talaqtumu nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla allaha yuhdisu ba'da zalika amra loolu noonu daf boo ko firi woon rek yàqal sa bopp xam nga mooy lan yàlla daf ne soo faseetee jigéen warta génn ndax sa jabar la yaa ko farzuquna yaa koy dundal waaye nag askinuhunna yaa koy dëkkal min haysu sakantum min wujdikum léegi nag nee na la xam nga lan lay wax dëkkal ko ci kër gi gis nga bis boo tekkee li ma wax muy dëkkal gi soo ko defut bu demee moom ndaw sa ba ñibbi nga bëgg koo jëlewaat mu jafe yaa tooñ sa bopp de boo amee tension mu yeme la xorom si bu dee da ngay am problème mu jógal dina jóg su dee du dëgër dina dëgër te di nga yàgg àndalaa buri la tudd soo nekkee Europe ak Canada da ngay woote Sénégal boo nekkee Amérique boo wootee man ngay jot Sénégal nan nga fay woote 77 285 38 38 77 285 38 38 bu dee Amérique nag man mii ngay jot ci ban number dinaa la ko wax mooy 929 867 8643 929 867 86 43 oustaz moderne 10 minutes nga am boo ko xuloo yaa xam boo ko tontuwaatee yaa xam boo leeralee convaincre nit ñi yaa xam mais 10 minutes. d'accord oustaz Assane xam naa déglu woon man dama wax ne imaamu Nawawi mu ngi ko wax ci téereem bii nga xam ne mooy Sahihu Muslim bi sharhi imaamu Nawawi mu ngi nii attends xaaral ma tourner caméra bi fii nii fi ma teg sama loxo ma ne wa amma riwayatu allati rawaha al muxaalafuuna anna rukaanata bi nga waxoon nee na wa amma riwayatu allati rawaha al muxaalafuuna anna rukaanata tallaqa thalaasan fa ja'ala waahida fa riwayatun da'ifatun an xawmin majhulina imaamu Nawawi moo ko wax ci téere bii nga xam ne mooy Sahihu Muslim bi sharhi Nawawi juz'u 10 sharh yi nekk ci Google benn wéeru ci sharh yi ngeen di indi bàyyi leen Google bi da leen di sonal lii du Google lii fër la téere la continuer sa 10 minutes s'il te plaît téere la kon loolu beneen bi aussi li nga wax ci kaatibu mu dawwana te moom mooy ki nga xam ne mooy Suxnuun xam naa ne Suxnuun moo ko bind mais Saxnuun lan la indi ci téere ba mooy waxu imaamu Malik la wax indi ca téereem ba mais aussi tamit ak waxu Ibnu Xaasim ci boppam ak waxu ki nga xam ne moom mooy Ibnu Abdul Hakam ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo des te yow bërki démb ba yaa wax ne imaamu Malik ñaari téere rek la taalif te moom mooy Muwatta ak wax téere bi nga xam ne Suxnuun moom moo ko taalif loolu yow yaa ko waxoon ne loolu waxu imaamu Malik te loolu yow yaa ko waxoon moo tax na nga ne woon mu dawana kenn du ci fekk loolu te au lieu que ne mu dawana fekk naa ci loolu nga xam ne Ibnu Xaasim bi nga ko laajee moom dafa wax ne imaamu Malik nee na soo fasee nit ki ñetti fase ci benn baat su boobaa ñetti fase lay doon loolu noonu Ibnu Xaasim moom moo ko wax ci téere boobu nga xam ne moom mooy mu dawana kon su fekkente ne da nga wax mu dawana loolu amu fa su boobaa njuumte la mais aussi tamit dañ lay comprendre rek ñu daal di la ko baal
xam ne aussi tamit des fois kenn matul te yàlla suñu borom mën naa la indi texte bi waxaala Suxnuun fil Mudawwana qultu Suxnuun mooy wax fa in huwa ndem góor tallaqaha fase na jigéen salaasan ñetti fase nga tegaloo aw inda kulli tuhrin wahidatan wala mu fase ko ci laab gi mu xaaraat ab ba mu laab mu fasewaat ko mu xaaraat bu mu laab fasaat ko bu mu mat ñetti fase hatta tallaqa salaasa tatliqaat ay yalzamuhu dalika fi qawli Malik gis nga fii qawli Malik ci waxu imaamu Malik ibnu Xaasim ne ko naam ci waxu imaamu Malik la ko laaj mais laaju ko ay waxi boppam kon Suxnuun laajul ibnu Xaasim waxu boppam waaye waxu imaamu Malik la ko laaj moo tax ma ne ko fii qawli Malik bi lay Malik di jàngal ndax loolu waxoon na ko Suxnuun ne ko qaala naam